élection yi jeex na de waaye ku weet xam ka la man maa la ko wax Le Quotidien ne kay ne gis nga élection député 1998 yi day waaw ba 2017 yi laa lay faram-fàcceel laa la wax gis nga nguur gi day même bu dee sax kon dañoo soofandal nag farataaluñ ko daal seen 49,48% yii nga xam ne kon moom la ñu am waaw waaye opposition bu day waaw ñoom daal jàppe nañ ko ne waa ji daal daanu no dama ne bu doon deuxième tour kon dem na ngaay même bu dee sax ay élection député day waaw mënoo koo jël rek mu nekk nag am photocopie élection présidentielle Macky Sall day na ko leer ne fukki weer ak juróom-ñett daal la dese ngir mën a yéegaat ca kaw liggéeyaat bu baax a baax sax yéen kaa gi ne même bu dee sax ñi nga xam le ne li nga xam ne daal maanaam moom moo woote ci élection député yi ren yii waaw 53,51% day mësu fee am wa ilaa jafe na fee am de moo ni dee 2001 ba Abdoulaye Wade doon doog a toog day 67,4% la ilaha illallah ma ne la ñoo woote woon téeméer boo jël kon juróom benn fukk ak juróom ñaar yu toftal ñeent day ñoo woote woon xam naa ne boobee nag riir maa nga topp kon Abdoulaye Wade ba léegi ni lé waaw gars yi daal te yëkkatee kon seenu kaddu xam le ne Benno Bokk Yaakaar day 49,48% waaw la ñu daal di kon am waaye nag na leen leer ne Macky Sall day bu doon xaalis la dañ naan daanoo na de wala bu doon pétrole la dañ naan njëgu pétrole ba bëri ko ba wàcc na Macky Sall kat na mu siiwee woon sénégalais amoon te moom sofel lool code de popularité am waaw mën na la rot no daanu na laa lay wax ni lé waaw boo ko méngalee kon ak référendum am jee ak élection présidentielle bu 2012 ba maa la ko wax te gis nga ca 1998 parti socialiste 50,2% amoon na ko dee te la ñu waxee président Abdou Diouf ne ko yow kay dem nga deuxième tour te 2000 jotagul président Macky Sall ci l'observateur ne xam nga lu ma leen di xamal ñin daal gagné nañu c'est tout maa la wax loolu de loolu daal mooy lu gën a am importance président Macky Sall nag maanaam dafa bëggul dugg daal ci wàllum analyse ak ay weranteeg yooyee moo taxit njiital APR jëdëy waaw lu jëm nag ci wàllum faux débat bi ñuy wax naan 49,48% la Benno Bokk Yaakaar am waaw bu doon élection présidentielle waaw dem na deuxième tour waaw ñeng patiti patata parce que Macky Sall kon dem na sax ba jox nag ay ñooñam yooyee ne leen xool leen la xew kon te douane France ke liste ba nga xam ne nag maanaam ñoo ànd ak président Emmanuel Macron waaw ñoo ëppale ay ban ci assemblée nationale googu te 40% dong la ñu am ca kaddu ya waaw président Macky Sall ne daal dina dagg kon premier ministre bu baax a baax Mohamed Boun Abdallah Dionne waaw nee na gor la garmi la ku dëggu la raisonnable et raisonné way Samba dagg ko moom dong de déedéet ubbi libération yéene kaay ak laas Macky Sall day félicité na kon Abdoulaye Daouda Diallo ministre de l'intérieur yaa jum wala maa jum ma ne félicité na ko bu baax a baax xamal ko ne élection yi daal nice good fine même bu dee sax kon am na ay banga bangee nag dafa tekkul ne élection yi kon lajjite la kon kay amul échec la xew ca diwaanu Touba gee Macky Sall nee na mbirum sabotage la ay mbirum saay-saay daal ami ko la jang day saay-saay ko yóbbe lii l'observateur ne xaawi suturóowu njiitum réew mi offense au chef de l'état waaw ak wax lu dul dëgg waaw ma ne la ami ko la jang day yóbbu nañ ko kaso démb allahu akbar maître Ciré Clédor Ly nee na ami ko la jang sàkkuwul ci kenn am jéggal demandé wul kenn pardon ñu ngi koy wax de naan da doon baaluwul kenn ak laa la wax te ami ko la jang jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko nii détention arbitraire la jaarul yoon mbirum jaay doole la Awa Ndiaye président CDP waaw nee na ami ko la jang mën naa porter plainte laa la wax nit ki nga xam ne maanaam moom moo jël nag waxam joojee daal di koy wasaare ci mbedd mi kooku dañ ko war a porter plainte laa la wax libération yi ne kay ne xanaa xamoon leen ne ami ko la jang day waaw mook Penda Ba ñoo bokk benn néeg di benn cellule bu ñu leen dugal kon ca camp pénal gee kii faral Macky kii faral Karim yàlla buñ xëy te néeg ba Amadou Tidiane wan ci la ko tijjee yéen kay ne boo bëggee dégg rek réew mi daal doxul miti na lool le pays va mal très mal miti na waxuma la sax mer gi nga xam ne kon nit ñi xol yéen koy bitaa gaas toroxtaange gi nga xam ne nag maanaam kon nit ñi fi mu nekk nii askan wi moom la ñuy dund góom yu xeeñ yi nga xam ne nag maanaam kon moo jóge ci ñaari soxna yii nga xam ne kon bëgguma tudd seenu tur Amadou Tidiane wan mooy waxtu samay kaddu de siiw nañu rek ni lay quoi célèbre tristement kaddu gi nga xam ne nag moo jóge ci kii xaawi suturóow njiitu réew mi ak saaga yi nga xam ne nag maanaam kon ñoo jóge ci militante affaire bi ma ne lii léegi dafa xew lii daa xew léegi ci internet bi laa la wax doy na waar la xew Touba kay moo doy waar téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay bureau de vote waaw yoo xam ne dañu koo caxat-caxatee Serigne Assane Mbacké day tegate nañ ko loxo de maar tey taali moom Morlo mi bu APR mag ak rek dolli Mbacké nag bàyyi nañ leen ñu ñibbi enquête yéene kaay ne ginnaaw élection député yi day waaw parti démocratique sénégalais jàkkaarloo na nag ak ëllëgëm maa la ko wax ma ne leen liste kon watu gii la liste gagnante fukk ak juróom-ñeent ci ay député yi ñu am day fukk ak ñeent yëpp PDS la ñu bokk Doudou Wade ne xanaa xamoon leen ne ëllëgu PDS day xel dal na ca de Walf Fadjri ne président Macky Sall day am na lu mu narati de ma ne la mi ngi wooteeti dialogue am na lu muy manœuvre yéene kaay gi ne élection député yooyu day waaw opposition bi day ñoom jamonoy réccu la ñu ne
ma ne waa kër Khalifa Sall yi ñoo njëkk a génn am réccu daal di xam le ne bu tey doon démb waaw bu ñu àndoon ba léegi nii barki démboo Njaay Idrissa Seck moo génnati encore wax ne ña ngay réccu de lu tax ànduñu woon booloo nekk benn waa ko ger APR ndaw ye ca tëngee ci Walfadjri waaw nee na gis nga boo bëggee dégg dëgg à part président Macky Sall moom mën naa doon candidat Moustapha Guirassy mën naa doon candidat élection présidentielle liste gagnante bu Abdoulaye Wade bii mën na ñoo wut candidat waaye gis nga bu weesoo loolee ñoom ñii naan candidat lañ dañoo présidentiable yëpp nañ dem toog ku mënta gagné sa gox nooy laajee réew Cheikh Bamba Dièye na dem toog Idrissa Seck na dem toog Khalifa Sall na dem toog Malick Gakou na dem toog Abdoul Mbaye na dem toog Le Quotidien ne kay ne lakk gi nga xam ne moo am te cap de bis day Sénélec waaw waaye teewul waa Sénélec en tout cas dalal nañ xel yi de ci jafe-jafe coupure ak yooyee moom Sénélec njiital Sénélec googu L'Observateur nee na ñii liggéey ci nguur gi yëpp di góor moo jël coupe bi raaya bi moom lañ ko jël de ci yoroon gu baax te sell meilleur homme manager ci administration publique bu Sénégal Mamadou Matar Cissé maa la ko wax le prix Matador moom lañ ko jox de Walfadjri ne coow la amoon te stade Demba Diop day ak waa Wakaam yooyu nga xam ne dañ leen a jàpp waaw waa Wakaam nag nee nañu kumba am ndey kumba amul ndey moo am kon te jàpp ga dem naa ca lamb jë suñu lamb ne Modou Lo Lac de Guiers numéro 2 day le 29 octobre lañ jàpp léegi Papa Sow Ama Baldé le 19 octobre lañ jàpp léegi Alaaji président Macky Sall nee na la am ca Touba ge sabotage la waa li xew ci yeneen gox yi nag offense au peuple bu amoon ñi nekk ci nguur gi ñu bëree bëri tëj nañ leen moo tax ma naan la Alaaji tëjal jëfandikoo sànq bu ñu